bismillahi rahmani rahim. salaamaaleykum ñu ngi lay ziar bu baax. Moussa Sène magu Pastef bu Zac Mbao teew na ci bés bi. ndeysaan ñu ngi leen di ziar di leen jàppale ko ci bésu sunu yaay ji lan nga mën a wax ci bés bi. ah sant rek sant bu baax. te man maa jàkkaarloo woon ak moom kër. waaw. 2021 ci leen taxawal Sonko du ma gën a gore. ndeysaan ñu wéet ci lool nag. dëgg la ñu wéet fi lool. dëgg la damay toog xam li may xamal ne rek ku bëgg Sonko la. waaw mooy samay doom ñooy jóge ci mbedd mi rek. ndeysaan dikk na ma sa jigéen baa ngay jooy rek. mais bu ma déggee ne mi ngi jooy rek ma xam ne bu ma dégloo rajo rek ma xam ne ci Sonko lan nekk. dëgg la arrestation Sonko. waaw moom ci moom laa ko jëkk a sentir. ndeysaan ma xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg. dëgg la kon noonu mu ko waxee woon. waaw noonu la ko jëfee. dëgg la yàlla defet ñu dajewaat ci association Magui Pastef. magu Pastef ñu jiiteel ma ci dafa président Magui Pastef bu Zac Mbao. bu Zac Mbao yàlla defet moom it bi mu ñëwee. ñu def ko adjointe trésorier Magui Pastef. dëgg la kon am na cër ci kër gi. dëgg la am na cër ci Zac bi. am na cër ñu ngi koy ñaanal rek taxawaay bi yàlla na yàgg. amiin waay amiin waay yaakaar bi na am ci moom it yàlla na suñu borom defal. amiin ba ndam ni ñu ci bëgg yëpp. amiin suñu borom defal ko ci moom. amiin taxawaay boo xam ne taxaw mag la. amiin li may wax rek toujours mbooloo mi dama leen wax naan. mbooloo mu xale bu ca mag raxul. suñu xel du daal. dëgg la ndokk nag ba ñu gisee mag mu mel ni moom. dëgg la ci biir Zac bi. ñoo koy ñaanal taxawaay bi yàlla na yàgg. jërëjëf yàlla na yàgg jërëjëf. xoolal ñu def photo xoolal yaay booy xoolal waaw noonu am na solo jërëjëf. imaam teew na ci bés bi imaamu Zac Mbao def délégation forte délégation bu jéggi dayoo lii moom rafet na imaam ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. yàlla nangu ziar. jërëjëf teel ngeen ñëw lool ci bés bi macha allah dëkkandoo rek waral lii lan nga mën a wax ci bés bi imaam. sant yàlla bu baax. ndax dëkkandoo dafa bokk ci ay xaqam. bu xewlee bu la wooye nga wuy ko. dëgg la. te mu nekk dëkkandoo. bokk ci dëkkandoo yi gën. dëgg la. ndax tam dañuy wax aljaaru qabla daar. mooy balaa ngay wut foo dëkk wutal koo dëkkal. dëgg la. waaye dëkk bu mel ni Ndakaaru. nga xam ne da ngay jënd keneen ñëw jënd. su yàlla defee tawféex nga am dëkkandoo bu baax loolu xéwalu yàlla la. dëgg la. loolu nag yàlla moo ñu ko xéwalee. maa ngi koy wax sànq ne ko bul fàtte ne yow yaa ñu dalal ci Zac Mbao. dëgg la. maa ngi fàttaliku ne. waxtaan yi ñu njëkkee pour taxawal jumaa ji. am na ci loo xam ne fii dañ ko waxtaanee ci këram. ndeysaan loolu rafet na léegi nag mu taxaw ci taxawaay bu rafet. wax na sànq ne année bële passé moom la ñu tuddee woon conférence bi. dëgg la kon loolu am na lu muy wane. mu nekk mag mu baax. ci kanam suñuy soxna. suñuy jarbaat suñuy doom. nga xam ne suñu xel dal na ci njaboot gi ndax moom. dëgg la koy ñaanal yàlla mu yàggal taxawaayam. yàggal ko may ko wér. lépp lu mu jublu yal na yàlla def ci barke. amiin délégation ñenn ci waa. jumaa ji ñëw teew ci bés bi. pour wan ko suñu jàppale ci moom. dëgg la ak fàttale ku jàppale moom ci ñun. ndeysaan parce que bor la rek buñ koy delloo. jërëjëf dégg nañu kontaan bu baax a baax jërëjëf imaam taxawal ñu def photo waaw yaay booy jegeel voilà baax na jërëjëf baax na waaw yéen a bokk bàyyi rakk yi ndeysaan mbokk yi teew ndeysaan am na solo lool bés bi nekk na bés boo xamante ne jéggi na dayo lool ndeysaan nit bu nee mi ngi jógee fële di ñëw kilifa yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ndeysaan teew ngeen ci bés bi nag bésu sunu yaay ji lan nga mën a wax ci bés bi. santaat yàlla rek. waaw julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér. amiin ñaanal ko sutura ak teraanga. amiin lii mu woote. ci këram gii. surtout ci njabootam. yàlla buñ ko séddoo dara ginnaawam. amiin yàlla na ko yàlla barkeel. amiin li imaam wax rek. waaw ñun suñu xel dafa gën a dal. ndaxte buñ ñëwee fekk sa suñu mag. waaw ay dëkkam. rafetlu dëkkin wi. sant ko gërëm ko. ñun ñi ay mbokkam foogoon ne ñun li ñu am ci ñun rek la yem. waaw ndeke wesaare na ko. dëgg la dañuy santaat yàlla julli ci yonent bi. ñaan yàlla. mu gën ko dundal. amiin gën ko wéral gën ko kàttanal gën ko suturaal. amiin ba bii mu bañ ci réccu dara ci mbaaxu yàlla ak amiin yàlla mën na ko yàlla na ko def. amiin sëñ Daawuda loolu danaa gën sànni. sëñ bi waaw. da ngaa wax ji yëpp.
amatuma dara lu ma ci wax lu doon kontaan ci rek moom lu mu xewle rek yëgal nañu waaw te bu soobee yàlla lu mu xat fekk si nañu ko waaw te yàlla nañu ko yàgg fekk si amiin amiin yàlla may ko fan lu gudd Amiin. yàlla sàmmal ko boppam sàmmal ko njabootam amiin tam mboolem julli Amiin. jërëjëf jërëjëf Guèye jërëjëf wax ji rafet na jërëjëf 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 قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا xool ci Sénégal